Tay nak luñu yëkëti moy investir sunu candidat investir sunu candidat idéal kan moy sunu candidat idéal moy Ibrahim Birane puisque tay ji dañu xol mbum taxawul mais dafa déllu gannaaw bu do sax dafa taxaw ñu neñu ko ba mu xujal mais dafa nek di yor pag ala arrière di déllu gannaaw jigéenu bumba nak xali mbumba magum bubu ñepp ndogondo xol ñun liñ fi defone depuis 2009 ba bis naka tay 12 ans d'existence lan la fa gagne gagne nañ des mordo grâce à l'étude gagne nañ c'est de suñu jak c'est de suñu juma c'est de suñu dakar c'est de suñu marché c'est de même suñu xew lolu ban ngir ni la biñ waxtane suñu bir ñu xol lan moy doxal dëkk bi moy fé def ko xamni mën na yor dëkk bi ko xamni mën na and ak dëkk bi té mu nekk doomu dëkk bi tamit moy Ibrahim Birane man bëgg na mum c'est un maire résident suñ ko téggé tay fi kërëm la yor kërru bayam la fi yor kërëm la fi yor té musul tok 1 mois té ñëw ci dëkk bi té si walu social musul manké ben yoon si walu and ak ñi musul manké ben yoon dëgg bu am dana fa tik tankam tuddu bu am dañu fi tekangam ku fi febar dana la fajj te et puis tamit li ci gëna neex neew dool yi seen bop da leen ma xal da leen tebaxal ay kër pour ñu mën ci nekk fu mu gis neew dool da na defal ci chambre bu baax wala ci ben appartement baax di tabax tamit ay jakk yu ne ñu xol nak ki doxal bu mu commencé doken te mu indi fi yeneen entreprise yu rek bëgg ko samp fi